الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله mbokk jullit yi soppe yeeg am di jàmm yi nga xamante ni yéen a nekk ci biir réew ñi nekk ci biti réew ñi nekk ci gox yu fasantikoo yi fa tabaarakallaahu tey nag ñu ngi ñëwaat ci juróom benneelu fan muy 6e jour ci shahru ramadan al mubarak ànd ko télé bu mag bii muy télé de la victoire di Ndam TV mbokk yi nag fa tabaarakallaahu kon nag ñu ngi ànd ak yéen di wéy ak yéen ci li nga xamante ne mooy waxtaanu koor ci télévision bu mag bi fi ñu toll woon nag ñu ngi toll woon ci ne jullit bi fa tabaarakallaahu weeru koor bu egsee géngal nañ ko seytaane weeru koor bu egsee ibbil nañ ko buntu àjjana yi weeru koor bu egsee tëj nañ buntu safara yi fa tabaarakallaahu loolu yëpp ñu ngi ci jublu rek fa tabaarakallaahu jaam bi nga xamante wala jullit bi nga xamante ni mooy woor mu mën a sellal kooram jullit bi nga xamante ne mooy woor ngir li yàlla subhanahu wa taala digga ci koor gi fa tabaarakallaahu mu génn ci ak bonus génn ci ak mbégte génn ci ak rahma génn ci ak maghfira waaye génn ci ak itqun minan naar fa tabaarakallaahu waaye génn ci ak taqwa mooy ak taqwallaahi muy ragal yàlla fa tabaarakallaahu mbokk yi Seydina Omar ibn al-Khattab dafa wax ne annahu kaana yaqulu ida daxala shahru ramadan yaqulu marhaban bi mutahharina fa ramadanu xayrun kulluhu siyaamu nahaariha wa qiyaamu layliha wa nafaxatun fiihi ka nafaxatin fi sabilillah Seydina Omar dafa wax ne ibnul Xattaab annahu kaana yaqulu daan na wax moom Seydina Omar ibnul Xattaab bu weeru koor musaan ñëw danaan marhaban soyez bienvenue bi mutahharina si yow weer wi nga xamante ne yaa war a ñëw pour laabal ñu kon ñu jàpp ne weeru koor dafay ñëw pour laabal jullit yi pour dindi tilim yi dindi ñaan yi dindi soxor yi dindi jikko yu ñaaw yi nga xamante ne mi ngi yaa ngi ak moom fa tabaarakallaahu ngir rek boo ci génnee nga mën a nekk jullit piir waaye boo ci gën a génnee nga mën a nekk muslim piir fa tabaarakallaahu moo tax mu naan wax ne mu ne fa ramadaanu li nga xamante ne mooy weeru koor xayrun yiw la kulluhu léppam mu ne siyaamu nahaariha woor bëccëg weeru koor yiw la xoolal ki nga xamante ne dafa woor ba tisbaar jot wala 3 heures mu loof ndeysaan ñàkk lu muy def julli ba pare rek tëdd yàlla day yebal malaayka yi kat ñu fekk ko foofu mu tëdd yàlla naa sama jaam bii nga xamante ne jëfe ndigal moo ko yóbbee lii gëm sama ndig moo ko yóbbee lii fa tabaarakallaahu jéggal leen ko seeda leen ni jéggal naa ko malaaka yi di la bindal yiw ba keroog ngay yeewu fa tabaarakallaahu mara mu ne siyaamu nahaariha kon woor ba ca gëlëb yiw la waaye wa qiyaamu layliha taxaw guddi nga di naafila it yiw la fa tabaarakallaahu kon koor gi ñëw na lu nit tayal balaa moo tëdd war na mën a naafila googu nag baax na lool ci weeru koor waaye bëgg na it jullit bi bu génnee ci weeru koor balaa moo bu jullee geewee balaa moo tëdd mu naafila ngir jaamoo ko yàlla naafila ngir sante ko yàlla xam ne naafila mooy ndollant fa tabaarakallaahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na naafila ba tànkee di neew yi yaay Aïcha sunu yaay ju baax ja naan ko sang bi lu waral lii ndax yàlla wax ne wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda yàlla nee na dinaa la jox ba nga ne bég naa waaw comme que nag yàlla nee na dina la jox ba nga ne bég na lan moo waral nga ngay naafila ba sa tànkee di neew yi yeneen bi ne ko afala yakunu abdan shakura damaa bëgg a nekk jàmm boo xamante ne damay nekk cantaakoon kon cantaakoon mooy ki nga xamante ni mi ngi jëfe ay farataam ba pare di jëfe sunnaam waaye di fexe loo xamante ne dina ko gën a jegeel borom bi subhanahu wa taala fa tabarakallahu moo def Seydina Omar ne wa qiyaamu nahaariha taxaw guddi it naafila ndollantu yooyu lu am solo la kon nag mbokk yi
ci taxaw naafila yooyu foofu la ñuy taxawee rek incha allah di leen jox dig daje ba suba incha allah di ñaan yàlla nangu sunu koor nangu seen koor di leen wax ne yéen ñi nga xamante ne yéenay safoo ànd ak ñun ci télévision bu mag bi di Ndane TV di télé de la victoire ñu ngi leen di jox dig daje ba suba incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.